sallallahu alayhi wa sallam nee na ko fonk julli juróom bis boo duggee bàmmeel yàlla dana la musal ci mbugalum bàmmeel ña seen bàmmeel di xat waaw benn waay ndeysaan te dana ñëw ci kanam sax incha allah waa joo xam ne dafa am sëram bu génn àdduna bi ñu ko defaree ba àggal ba denc ko yére yim soloon am na ay pièces ay papiyem yu ci nekkoon wadd ci biir bàmmeel bi ñu suulaale ko bi mbokk yi ñibbee mu dem xool gisu ko mu xam ne këyitam yooyu dañ ko suulaale mu ñëw sulli bàmmeel bi waaye bi mu ko sullee la ko njëkk a tiital dafa fekk bàmmeel bi safara wuy tàkk ci biir bàmmeel bi mu tiit suulaat daw ci ak yaay ci ne ko yaay lu xew tiit yaay ji ne ko lu xew mu ne ko sama ay pièces dafa desoon ci biir bàmmeel bi ma demoon sulli bàmmeel bi ne naa ko récupérer waaye li ma gis ci biir bàmmeel bi daf ma tiital safara wuy tàkk laa fa fekk mu ne ko xam nga lu ko waral mooy sa sœur bi génn àdduna bi mu nekkee fii daf daan caaxaane julli daf daan doyadal julli wax naa ba tàyyi wax naa guddi wax naa bëccëg sañse moo ko gënaloon lum mën a am waaye julli kenn mënu ko woon defloo mbokk yal nañu yàlla musal yal nañu yàlla musal maa ngi adressé samay sœur maa ngi adressé samay cousine maa ngi adressé samay doom yu jigéen kenn terewu leen ngeen sol lu baax kenn terewu leen ngeen bëgg àdduna sañse li xale yi di wax defar ba mu baax waaye lépp na tegu ci diine lu ngeen mën a def rek na ngeen jiital julli su julli jotee julli yàggul mbokk yi tabarakallahu yaa ngi xëy suba ba ngoon yàlla ne la demal nappil rëbbal jaayal jëndal na pilote yi piloté dégg nga na chauffeur yi dawal dégg nga na lépp dox jaaykat yi nañu jaay togg leen lu neex su ngeen bëggee waaye daal li ma bëgg mooy su waxtu julli jotee rek julli man awma lu may jariñ man seen borom yàlla ganiyun hamid la cay bàyyi ko ci njariñ ci suñu compte lay nekk suñu julliwul lan lay wàññi ci nguuru yàlla dara yàlla nekk na fi ay ati at lu kenn xamul te doomu aadama amul sax bay julli kon julli lan lay jariñ yàlla ñàkk julli lan lay wàññi yàlla ñun lay jariñ ñun la yàlla bëggal yiw waaw degam ci wàllu àdduna rek sa patron bi la yilif yenn saa yi mu teg la lu méttee métti loo xam ne danga naan sax lii attanuma ko mais contrat bi la lii ak moom ci wàllu liggéey dana la exiger nga ne naa ko def waxantuma la ak nag contrat bu mag bi nga xam ne moo la liyee sa digganteeg sa borom